الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البشر هل ترى من فتور ثم ارجع البشر كرتين ينقلب إليك البشر خاسئا وهو قدير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم. ما شاء الله kalian berbeda dengan berapa kali kon bayal ni ko do rek moy yeen tout temps ci li nga xamni weer yi ñu ci weeru safar ngeen dégg ñu ko wax ñi di màggale Tuubaa yi na noonu waaye yéen ñu toll ci jàng dina jiima góorgóorlu jiima def gëstu di gëstu dugg ci internet bi xool kan mooy Sëñ Tuubaa wala lu ngeen dégg fii ci daara bi wala ci yeneen conférence yi ñu ko nekk bi ngeen dem bind gëstu laaj bu ko defee loolu ngeen koy bind ci seen kay man ngeen a dem ba ngeen doon def seen test ci nangam ngeen def ko ci Sëñ Tuubaa wala yeneen ndaw luy jàng du taye da ngay may gëstu rawatina jamono léegi bi ni jàng yombee lépp loo bëgg a xam bu fekkee itteel na la mën nga caa xam lu bare la ca des rek da ngay laaj lu la ci léegi nga dem leer kon dinañ gëstu njëkk ak yi dinañ gëstu ci histoire Sëñ Tuubaa histoire Cheikh Sidi Hadji Malick Baye Niass ñu mel ne ngeen di di ko teg ndax dañ la toll ci war a yëkkati xam-xam war a feeñal xam-xam waaye lépp rek fi nga ab erreur du ne du loolu koo xëy fi nga yem rek ci école ba ci njàng fa nga yem da ngay sos di jéem di gëstu loo dégg nga jéem koo xam ko soo xamul nga dem laaj nga xëy ñoo la ci tane ñu leeral la ko dinañ góorgóorlu bu baax a baax njàng loo gën a gëstu sa xel bi gën a neex bu nu nga tundi sa xel da nga koy ubbi ci lépp lu mën doon ku la gën a nungoo gëstu nungoo ubbi xelam moo lay gën a maanaam raw ci am njàng kon dina gëstu ci mag ñi rawatina surtout histoire màggal bi yooyu yëpp ngeen koy bind di ko def ci maanaam seen kaye bu ngeen demee ëllëg buñ ko soxlaa wala ji sax man ngeen a def ba soxla ko boobaa ngir bind ko muy ay téere yoo xam ne dafay des ñu liggéey bu am solo màggal bi bu ñëwee dem comme yore màggal bi tey la tàmbali ngir tàmbali jàng kaam yi kenn ku ci ne dama mën ci alxuraan kër nga di ko jàng ba keroog bisu màggal nga fu koy defee ngeen dem fa ànd ak yar bi teggin ànd ak mag ña te nañ koy defee léeg-léeg ci def li ñu toppal ci xeeti jaamu yàlla yi mag ñi ñëpp bàyyi xel muy la am solo ak jullit ku ko man waroo toog ba ni asalaatu xayru mina nawm ngay soog a jóg di wàcc jullit Sëñ Tuubaa bi ñuy topp ci ay jàngaleen ak soññee day soññee taalibe yi ñuy góorgóorlu ci naaf yi loolu nañu ko xam bu baax a baax nañuy góorgóorlu tàmm suñu bopp naaf yi bokk na ci ay wérdam sax képp koo xam ne di jël nga wérdu bi ngay naafila fukki rakka ak ñaar boole li nga xamante ni bi moom lañu naafila ci alxuraan kay ñu koy ci weeru koor bi sëñ bi boole na ci weer bi loolu soññe na ci bu baax a baax ci ay téere ak bidal ba ngay ñaan yàlla naan boo ca dugg di fokkal adaay te ma waayi ji ko yàlla na may defal maanaam jóg guddi di naafila ma am ci tuyaaba joo xam ne bi ñi nga xam ne dañuy jox waxtu duñ ko ci am loolu lépp day teg tëj ko moo day ñaax ci lay juróobu naa si na seulement wala yàlla bu saa day tàgg ñoom ñi nga xam ne bu guddi jotee dañuy jóg bàyyi seen i laal di yóbbu di naafila
waaye li ci gën a ëpp solo mooy fajar xam nga su ne nii toog bay salaat xel naa ngay jóg di julli loolu wala ku ko mën dee ko may jóg da nga jóg avant lu mu nee ñëw 30 minutes balaa nga waxtu way jot bu ko defee ngay naati la ba waxtu way jot nga julli ñaari rakka fajar maanaam soog a julli suba ak jullit rawatina taal yi lu mu néew war bu ñu waxtu yi sànqal la ñuy julli war naa fexe ba 30 minutes mu fekk ko mu julli mu jóg ko dugg dinaa bi ndax loolu sëñ bi ci boppam biir masaal yi da ci wax lu am solo nee na juna yi ak imam Malik dañ leen masalaat diñu faa diñ dañoo teg mu juna yi kenn ku ne xam nga ni tasawuf moo ko di ërëb ku ràññi ko woon na ci jaamu yàlla ak def lu baax imam Malik mooy njëriñ ñu toog kooku kon kenn du ko waaye buñ leen laajee ne waaye yéen lan lañ des ci ay tiyaaba ñu ne ñun de suñu yi daan def lépp dégg li wax baax mboolem ñu daan def ci lu baax yii ngay jeex li ci yàlla xel jeexal nañ xanaa li ñu desee mooy ñaari rakk yoo xam ne daan ko saxal bu njël jotee si waa ba koy aat yi addal naa ko waxtu sax loolu la jox desewul ci tuyaaba dara lu ñaari rakk yoo xam ne daal bu njël jotaa dana dugg naa ko gis nga waxtu woowu bu la ci kenn wax bari na ko de di ko sukkal di ko raamal wala di ko ñaanoo te foofu la la balaa fajar nga jóg boo ko mënee 30 minutes wala 1 heure de temps wala lu mu gën a dugg ci guddi gi moo gën nga jóg di naafila ñaar rakk sëlmam di jéggi yàlla di ñaan foofu jaamu yàlla la boo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi bind na foofu kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax loolu am na solo loolu te wax nañu waxtu woowu loo ci ñaan yàlla da la koy def waxtu ñaan la waxtu jaamu yàlla la jaamu yàlla wax ne yàlla ko noonu kon yàlla ci yàlla bind yàlla ñu wàccee teg ci suñu kaw ak jaamu yàlla luy tax mu mën a jaamu yàlla yàlla na ko yàlla jàppal xéewal yeeg wërsëg yeeg jaam yeeg lépp rek luy tax mu mën a jaamu yàlla yàlla na ko yàlla defal ci barke weer kër ñu def ci seen soxna baraka asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan